général des mourides Cheikh Mouhamadoul Mountakha Mbacké ni mu koy defee at mu jot door na ak ngan ci dëkk bi di Daaru Salaam Typ jamonoy fukki waxtu ak ñaar yu tegal fanweeri simili ci la sëriñ bi tàbbee ci dëkk bi lee mag ndaw góor ak jigéen di askan wi fi fare fasantikoo ci ay daayira ñoo ko daldi teeru te dagal ko diirub ngan gi nag ñi nga xam ne ñooy saytu liggéey boobu di comité d'organisation bi gën nañoo dikkaat ci liggéey bi nan lañ ko fas yéene saytoo. na pare na dëkk bi yëpp mobilisé wu nañ boo demoon ci wàññi da nga fekk dëkk bi yëpp dajee fa di nekk ca bernde ya lépp jàppandi na te siyaare yi it alhamdulilah ndax sëriñ bi jagleel na leen loo xam ne lu am solo la. ne kaaraange itam am nañ ci yaakaar bu baax am na fi bu wér-wér ndax ñoom teel na ñoo def jël seen i matukaay ñëw te incha allah noonu lañ fiy nekkee ba ànd ak sëñ bi dem Touba Mboul incha allah. mbokki taalibe yi féete fii fasantikoo ci ay daayira ñoom itam seen taxawaay ci bis bi du leen lu dul teeru gan ñi teral leen taxawu leen ba keroog sëriñ bi di fi bàyyeekoo. ñun buñ nee sëñ baa ngi ñëw waaj ñu ngi koy waajal ba muy dem amatuñ soxla fenn saa ñu xëyee fajar la ñuy ñëw bala ñu fay jógee nit ñi dañoo minuit jot nga xam ñëpp fat nañu doog a delluwaat ca daara jëm bi taxawaay daayira ci diirum ngan gi nag mooy fas yéene takk laxasaayu taxaw liggéey bi yaatal dalal gan ñi yaatal leen ca taxaw ci wàllu waañ wi nga xamante ni bi moom la ñu sëñ bi jox. fonk ak jox cër gi nga xam ne Cheikh Mouhamadoul Mountakha jox na ko dëkk bii di Daaru Salaam Typ tax na nag buñ sukkandikoo ci kàddu yi nga xam ne ni bàyyeekoo na ci kenn ci ñi ànd ak ñoom ci ngan gi nee na kat diir bu mu fiy nekk ñoom rek la ko jagleel. maanaam Typ ak tund Typ rek la fi soxla bu demee mbul ak tund mbul rek la fa soxla déere yeeg ñii yëpp nañ ko xaar Touba ba mu ñëw te loolu it mooy def leen a jox rek ab cër ndax cër bi maanaam mooy ñoom it ginnaaw at mu ne benn yoon la ñu gis sëñ bi wax dëgg yàlla fan yooyu muy am ci ñoom ñu may ko nag mu yaatu ci ñoom mën a gisee ak ñoom mën a wax ak ñoom. lii nag mën nañu ne mooy ndorteeluk nganuk Cheikh Mouhamadoul Mountakha Mbacké gi mu baaxoo def at mu jot diggante Daaru Salaam Typ ak Mbul Kayel mu door ko nag ci alxames ji ñetti fan ci weeru novembre 2022 fas ko yéene wéyal ba fukki fan ak ñett ci weeru novembre diir boobu nag ñi nga xam ne ñoo di daara Hizbut Tarqiyyah fas nañu yéene ànd ak moom niñ koy defee di ko wettili ci njàngum xasaayit ba keroog muy dellu siwaat ci dëkkam bu tedd bi di Touba.